Sénégal Web, c'est le Sénégal dans le web. jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw ñu seet ko seetatal ko. Sénégal Web, c'est le Sénégal dans le web. لرب كريم واسع خير معبود سكوري لدى داري وفي البحر والبيد إلهي حكيم في أنسو تفضلي غني ومخن جود تعبيدي نفاحني الأحداء أترا وساخلي مرامي بلا كد وديخ وتسديد سكوري له بالخلق والجسم سرمدا ولي جاد بالتوفيق فضلا وتسديدي كفاني في الدارين كون الإله لي بلطف وجود في دو خير محدودي رجائي لدى المخني رجاء محقق لو سرت حبدا وربي ومودودي تعالى كريما مغنيا خادني له بلطف وجود وسين خير محدودي مع حبي الوهاب بحبي سوى الذي ليختار في الدارين من كل مقصود وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بوكي جلدي بوكي طالبي وأدنى noo ngi leen di nuyu ci kaddu Serigne Ahmadou Kara Mbacké Noreyni général Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ci béréb bu tedd bii di Daarul Mannaan ci jataay bu am solo bii nga xam ne ku gis mbooloo mii fi teew ak ci teewaayu Serigne bi xam ne am na lu waral daje bi loolu moo di bis bu ne ci sunu kanam ñu di ko dëgmal war a doon fukki fan ak benn ci weeru novembre di 11 novembre di bis bi nga xam ne ci la ko tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul jóge woon ca tukkeem bu woom bu rëy bu kawe bu yaatu boobee wàccaat ci réew mii di Sénégal ëndaale yiiw ak ngëneel ak tiyaaba yu dul jeex mukk yoo xam ne nit du yaxantu ba am lu ñu toll nit du jihaad ba am lu ñu toll nit du aj ba am lu ñu toll lam àndaale mooy lan yërmande yàlla du daj ñëpp loola la ko kenn ca mag ñi doon tagge ba mu koy wax laqad rajaxta bi ma lam yarji'anna bihi zul hajji wal ghazwi aw suutar jir min rafadi wa ji'ta rahmata rabbin la sharika lahu li zalimin wa aqi sabqin wa muqtasidi yërmande yàlla jooju la àndaale bis boobu nag di 11 novembre doonoon 1902 tey ñu nekk ci weeru novembre ci atum 2022 Cheikh Ahmadou Kara Mbacké général mi nga xam ne guddeem bëccëgam subaam ngoonam ay jéegoom ab yëngoom ak dalam lépp mooy sant ku tedd ki ba ku ko miin ñoñam dégg jërëjëfa Serigne Touba jërëjëfa Serigne Touba waaye wane ñu it ne doy na sëkk wéeruwaay doy na sëkk it làquwaay
mu jël bis boobu nag moom nga xam ne bisum ndam la victoire la ci lislaam bis la boo xam ne Serigne Touba waxoon na ne defal sama dellu gii ci réew ma di texe képp ku di ab jullit waaye def ko muy ak mucc ëllëg yowmal xiyaamatul akbar bis boobu nag la Serigne bi jël di ko woote fii ci fan Touba ci fan Daarul Mannaan di béréb bi nga xam ne Serigne Touba bi mu jógee ci géej gi te jaar ci béréb bi mu jaar ba Daaru Salaam dafa ñëw Daarul Mannaan fi la jógee waatoon dem gànnaar mu woote ko fii ci kër Serigne Touba gi nag muy le 11 novembre bis boobu nag lan moo tax Serigne bi di ko woote nee na delloo njukkal ak sargal Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne kenn ku ne xam ne woyefam sëñ bi nee na ak lewetam akuk yaatoom akuk laa biiram ak bëgg a dimbaleem ñëppam nee na moo tax na mu bëgg cee jariñaat ñëpp nu ànd moom mu jiite loolu ñu sargal ko waaye sargale ko ci bisam bii nga xam ne ci la Serigne Touba ñibbisi woon di ndam waaye sargal ko ci dëkk bii di Touba ci béréb bii di Daarul Mannaan sëñ Touba kat ba muy dem dafa waxoon ne jox naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudd turam wii di Muntaqa wax ne tagg ko yi tudd turam wii di Muntaqa te lépp di yonent bi alayhi salaam ñu mënees ko barkeele ci moom lil Muntaqa wajjahtu qalbi wa yadi bi xidmatin wali xabaab bi af yadi matxu nabiyil Muntaqa qaadi lii maalam yura shakli wa fi daareni shakli lan yura kon nag ginnaaw sëriñ bi nee na ba muy liggéeyal yonent bi léppam la ko joxoon xolam ak jëmmam mu jariñeen ko lépp luy njariñ jox ko lépp lu du yiw liggéey ba mu ko doon liggéeyal it may ko mu yegg ci foo xam ne amul am kem tey amul kem am ëllëg moo tax sëriñ bi di ko woote la 11 bëgg nag di ci jiital mbooleem njabootu sëriñ Touba gi yëpp bu ne mbooleem njabootu sëriñ Touba gi yëpp tàmbalee ci bunti kër yi Mamadou Moustapha al tàmbalee ci bunti kër soxna Fatija ba ci soxna ak mbooleem taalibe ak seex yi waaye ak njabootu borom Daaru Muxti gi nga xam ne lu ñuy def sëriñ Touba borom maam Ceerno Ibrahima Fati mooy ki nga xam ne moo ca gën a yey ndax awlaa ndax moo gën a jege moom la sëriñ bi waxoon ne mësuloo tàggoo yoog man moom la sëriñ bi waxoon nit ne ko sama mbóot ci yow laa ko denc ci Cerno moom laa waxoon nit ne ko saa yu sa bët tegee ci mbind mi xamal ne gërëm naa la te duutuma la ŋàññi mukk ngërëm loo xam ne nag yàlla la bàyyi ko jaar ci rasulullah sallallahu ñëw ci man te bu cay bu ma yem ca ngërëm la maa ngi sàkku ci yàlla mu may la lu la sa kem yépp di ñeey adduna ak alaxira loola nag lu leeral lu ko ne teg bët moo tax sëriñ bi di wax ne bés boobu daal da cee bëgg a sargal Cheikh Mouhamadul Mountakha koo xam Cheikh Mouhamadul Mountakha xam Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni xam ne ab junj laa ko juxañ ndax yàgg naa jël ay jëf jëme ko ci moom lii xew bu yëggul ku ne mën na koo misaal moo di waxtu wi nga xam ne sëriñ bi dafa tànn bisub juróomi fan ci weeru septembre muy bis bi sëñ Tuubaa taxawoon ci kanam góornóor mu doon bis bi nga xam ne ci lu julli ñaar rakka yi mu def ko bis bi nga xam ne moom mooy bisub anniversaire am ba mu koy taxawal di ko def ca Ndakaaru ku ne gis ne jëf bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha def mooy yónni njabootam jël daamar ju yéeme ne ko maa la ko jàppale ci liggéey bi ngay liggéey sëñ Tuubaa loola nag mu def ko laxasaay moom ndax ku ma sa am daamar lay sa yitte mooy fomp ba mu jekk di ko war mu ne ginnaaw lii ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha la bàyyi ko ab soññee la ci liggéey bi la ma fas yéene def nag mooy wut ay gaal yu jekk yoo xam ne ku ko séen xam ne xemmee mu na mu def ca xasaay yi di Cheikh Ahmadou Bamba yi def ko ca daamar ja ngir waggare ko delloo ko ci jëfi sëriñ bi ak la mu ko jëfe loolu doyut ci moom ca soññee ba mu ne kon na woote bis bii nag sargal ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha moo tax sëñ bi ne mi ngi koy yëgal ñëpp mi ngi koy yëgal fépp di ko wax ñëpp bis bi ci Daarul Mannaan gii lay amee ci kër Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ci mboolem teewaayu njabootu Serigne Touba geeg taalibe yi di ko yëgal ñëpp ak mboolem ahlu xasaay yi ak mboolem ñi nga xam ne yëg-yëg bi ni am di dund Serigne bi di ko bàyyi xel sëñ baa ngi leen ci woo ñaari wenn saan la woo xam ne nag jam na ñaar ndax màggal ñibbi si Serigne bi la waaye sargal ak delloo njukko Cheikh Mouhamadoul Mountakha war na ku di jullit rawatina ku di murit ngir taxawaayam ak yitteem ak dogoom yërmandeem yaatoom baax na bi la tax mënoon na ko defee fa Ndakaaru waaye mu ne da koy delloo si waat fii Touba fii lépp amee te lépp war a fii dellu si waat di njariñ li moo tax Cheikh Ahmadou Kara nee na mi ngi ciy woo ñëpp mi ngi ciy soñ ñëpp ku dégg wax ji nag nee na xam ne mooy bataaxal bi waroon na ñëw ci yow mooy ndaw li waroon na ñëw ci yow mooy jëmmam ji waroon na ñëw ci yow daa ubbi rek woo ca ñëpp waaye mu ngi ñëpp a ko bokk kon woo nañ ñëpp woo nañ fépp woo nañ képp bàyyiwul kenn wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ahmadul Khadim la jataayu Cheikh Ahmadul Khadim la ndax jataayu Serigne Mountakha la nga xam ni sunu jëwriñ di sunu Serigne a Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni moo ko amal moom nag ku ko ma xam mën naa ne ci yoon wi njëlbeenu xame ga ci moom la jaare ci yoonu murit mooy ki ma njëkk a jox micro ne ma waxal ci Serigne Touba
depuis 2005 ca Thiès la woon mu yàgg lool di ma waxtaanloo ci Serigne Touba ci publiquement ci place de France ca loola lañ ko xamee nag ba tey ci loo xam ni dana suqali yoon wi ci loo xam ni dana tasaare yoon wi surtout ci ndaw ñi man moom ci loolu laa ko xamee ànd naak moom fu ne ànd naak moom tukki nekk naak moom ci waxtu wu ne la ñu xam ci moom rek mooy luy yaatal yoon wi luy jëmmal yoon wi yàlla seere na ni tey rek maa ngi koy wax kilifa gu mag ne musuma toog ak moom dégg muy wax ba tudd maamam di maam Thierno Ibrahima sëñ Touba rek boolewu ko kenn dara ñoo ko dul sëñ Touba kii fi nekk nii it di Cheikh Mouhamadul Mountakha it xam na ni ñëpp xam nañ ni moom it noonu la mel ci sëñ Touba boolewul ak sëñ Touba ak dara te at tuyuru ala ashkaliha taqa la ñu bokk loola leen nirole looloo tax mu gis ni liggéeyal sëñ Touba it mën na caa dugal lii nga xam ni mooy cant gi mu jagleel ak Cheikh Mouhamadul Mountakha tey ci suba laa fa jóge te moom moo ma fa yónni woon incha allah kàddu ya nga xam ne sëñ Mountakha wax na ko jëm ci moom bu soobee yàlla danañ ko fa jottali ñun daal ñu ngi ci seen gannaaw ñu ngi ci gannaawam te yàgg nañu ci gannaawam ala kulli xaal ndax it la ma booleeg moom du sëriñ ak taalibe rek waaye ak cofeel daf caa am te cofeel googu saa yu ñu toogee la may wax rek mooy ni sëñ Touba moo ñu boole pour ñu bokk liggéeyal ko loolu la may wax saa su ne loolu la may wax sëñ Touba moo ñu boole pour ñu ànd liggéeyal ko liggéey boobu it mosumaa gis mu teggi ci tànkam kon ñu ngi koy ñaanal yàlla mu may ko gudd fan may ko wér defal ko tawfiq zahiran lii nga xam ni moom la dëgmal it ci 11 novembre bi incha allah daa réussir ba pare moom kay lu ñu togg la ba mu ñor yàq gi rek ci des ñëpp mën caa jëriñu ci barke Cheikh Ahmadul Khadim jërë ngeen jëf. mu ngi sànni fan na ñoo egg ci tasfiya mi ngi mel ni rek ay tool joor deg joor sonjaan lépp ci tool bi la waaye du ñu bokk outils yooyu utiliser ndax daf ci am yoo xamante ne bii xepp képp mën nga caa liggéey ci karkar wala geer bu sew wala jaasi waaye boo demee ci sonjaan bi nag faw nga wut daba ak sémé yooyu ñëpp dafa jar a xàmmee gis nañ ni jamono lépp a évolué moo tax évolution mënut a ñàkk ku tedd ki wàccoon naa ñoom lim bind bàyyi fi ñu toll kay li ñu war a def mooy lan war a def ñun ñëpp nun murid sadix war na bi ci lan war a maase dellu si ci Matlabul Fawzayni bi nga xam ne fii la ko bind woon ci kar radiyallahu anhu ak Cheikh Salih te ba mu koy bind gaynde gi di dàq ngaraga fa ko cher bu mu ñëw wékku ko tànkee gaynde ga bàyyi ko ngeen baal ma xañ na jataay bi laajul woon loolu waaye dafa mënta ñàkk bu ko defee Cheikh Gana li ma ko waxoon ngir mu yëgg ko ci bis bi fukki fan ak benn ci weeru novembre kon xam na ni boo nee 11e mois ba noppi ne 11e jour muy novembre ñaari 11 yooyu mooy Mbàkke ku tedd ki am ci victoire bi mu ci am zahiran wa batinan fu ñu ko mën di defee ci àdduna baax na fu ñu ko mën a feete ci àdduna bi baax na waaye fii la gën a yelloo te bu gën a yellee fii Daaru Manaan gi la gën a yelle la tax mooy ba mu jógee Daaru Salaam ñëw fii ci Cerno génn kër gi ne du fa duggaat ba ndigal la ko fa duggalaat loolu moo tax ñu koy amale fii ci kër Serigne Touba gii ci Daaru Manaan ñii ku ne xam na ni du ñu pour kenn pour xilaafa gi la man maa wax ak sëñ bi wax ak jëwriñ ji wax ak ñoom fii nga am sa aajo mënoo ñëw xool waaye dafa am routine da ngay façonné moom ñu ngeeg lépp boo ci wuti nan ngay wutee jox na la tegtal niyatul xayr wa xawlul xayr wa fi'lul xayr wa mulaazimatul xayr mooy wuti lu kat du nen da ngeen baal ma ak xam naa ne moo xam bu doon juróom-ñaari bayit itam ci Matlabul Fawzayni ci waa Hizbut Tarqiyyah defe naa ne du wàññi dara ngeen tëjee ko incha allah salaam. وقادني إليه بدار
من بعد ما سبب تخلي وجرني في القلوب والفوز والعمل بالمغلوب ثم صلاة بالسلام تبعا على الذي قصي الأتبعا على الذي من بمراد اهتدى في السر والجهل يكون مهتدى هو الذي هاجر للمدينة بأمر ربه فساد دينا وسيلتي لمالك الرفيق محمد الخير الورى سفيق وآله وصحبه النجوم القائل النفوس والرجيم هذا وإني اليوم يا وهاب خيرك في دارين لا أهاب وإنني يا بر يا كريم داعٍ وأنشدك لا أريم منذ جذبتني إليك يا مريد هداية منك إلي تعين Sénégal web c'est le Sénégal dans le web jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw ñu seet ko seetatal ko Sénégal web c'est le Sénégal dans le web